nit bàyyi ak juróom ba mu róor ci toolu jàmbur ci ak guddi ba yàq lu bare bari ba mu yàqee lu ëpp ca mbay ma nag ñu xëy di àtte wu ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam bu ñu ñëwee borom mbay mi ne ko man de dama bay sama mbay ba mu toll ci war a ñor te moom rek laa yaakaaroon a dunde kii bàyyi ak juróom ci guddi gi mu ñëw ba yàq mbay mépp loolu nag moom lañ bëgg yow mi yonent Yàlla de nga àtteel nu ko ba xam nan laay def ba jot sama àq te saase Daawuda àtte ba mu ci joxe mooy ni kon borom mbay mi dañ koy jox jur gi léegi ginnaaw jur gi borom jur gi yàq na mbayum jàmbur te mbay mi moom rek la borom yaakaaroon pour wàcce dunde kon dañuy nangu jur gi jox ko borom mbay mi léegi loolu mooy àtte daal di nangu jur ga jox ko borom mbay mi ne ko demal ak moom bañ génnee fekk Souleymane mii doom yi ci bunt bi mu laaj leen ana nu ko sama baay àtte ñu leeral ko àtte boobu yi mun leen man de bu fekkoon ne maa toog ci jotaay bi mu toog ni mu ko àtte du ma ko ne àtte bañ waxee wax ja ba mu àgg ci Daawuda mu laaj mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko maa ngi lay ñaan ci àq njural gi ma la jur ak àq yonente gii ma doon nga wax ma bu fekkoon ne yow yaa fi toog di àtte nan nga koy àtte Souleymane ne ko bu fekkoon man maay àtte damay fab jur gi jox ko borom mbay feeg at te borom jur gi nga xamante ne moom la ak juróom yàq mbayum jàmbur ñu jox ko mbay mi mu di ko yëwee na laat feeg at nag lu fi jur gi jur ak njëriñ la ca lu ci waroon a am rek borom mbay mi fab ko jëriñoo ko te borom jur gi bu defaree mbay mi ba mu àgg fa fu mel ni fa ko ak juróom yàqe woon léegi ñu xobaat jur gi delloo si ko borom mbay mi te borom mbay mi delluwaat ci ab toolam man àtte boobu laa ci am léegi Daawuda daal ne ko àtte boobu nga àtte moo gën a jub àtte bi ma àtte woon loolu moo tax yàlla wax ci alquran ni fa fahamnaaha Souleymane àtte bi ñoom ñaar ñoo ko seqoon waaye la cay ak dégg ko rafet Souleymane laa ko jox daa cay teg nag ñu wa kullan aataynaa hukman wa ilma daan ñun ñaar ñëpp nag kenn ku ci ne am nga ab àtte kenn ku ci ne am nga xam-xam waaye àtte bu jub bi ci mbay moom yi dal Souleymane laa ko feeñalal loolu yi mooy di doxoon diggante Souleymane ak Daawuda ca àtte ba ci jamono bi Souleymane di doon ko ne biñ demee nag ba Daawuda war a toll ci ak mu dem di tànn ku ko wuutu ci nguur bi ni mu tànne woon Souleymane ak fan la jaar ba tànn ko ak nan la ko tànne ak xew-xew ya ca xew moom la ñuy bëgg a nett nii Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni yàlla tabaaraka wa taala dafa wàccee ab téere ci asamaan wàccee ko ci Daawuda téere ba ñu kaste ko lu mat fukki masala ak ñett nekk ca yàlla wax yu Daawuda ni ko laajal sa doom ji Souleymane yi nekk ci biir téere bi bu fekkee laaj nga ko mu tontu la masala yi ci nekk kon mooy ki la war a wutu sa gannaaw Daawuda dal di woolu juróom-ñaar fukki borom xam-xam woo juróom-ñaar fukki jaamukati yàlla indi Souleymane mu toog ci seen kanam Daawuda daal di wax Souleymane ni ko yow sama doom de yàlla dafa wàccee ci man ab téere boo xamante ni ay masala da cee nekk mu digal ma laaj la masala yooyu bu fekkee tontu nga ko yaa ma war a wóotu ci sama gannaaw yéen Souleymane ni ko laajal li nga bëgg a laaj wa ma tawfiqiya illa billah ndax man de ci yàlla rek laa sukkandikoo bu yàlla dogalee ma tontu ko yàlla bu ma ko tontu wut it yàlla sama yoon nekk waaye nag laajal mu ni ko fukki laaj ak ñaar yi mooy yi ma lay bëgg a wax ba ci jëkk mooy ana lan moo gën a jege ci yëf yi mbir mi gën a jege ci nit ñi mu doon mbir mi gën a sori nit ñi ana mu doon ana yëf yi lan moo ci gën a wéttaliku ak lan moo ci gën a wéet ak lan moo gën a rafet ci mbiri adduna yi ak lan moo ci gën a ñaaw ak lan moo gën a néew ci mbir yi ak lan moo ci ëpp ak ñaar yi nga xamante ni ñuy taxawle ñaari way taxawle duñ toog ba mukk ak ñaar yi nga xamante ni dañuy dox duñ taxaw ba mukk ak ñaar yi nga xamante ni dañoo société
séddoo mbir ca digg ba rek kenn ëppalewut sa morom ñaar yooyu ñan la ak ñaar ñi nga xamante ne dañoo bañante koo xam ne duñ dëppoo ba mukk ak mbir mi nga xam ni bu fekkee ni nit ki jàpp na ca mujj ga ak xéewal lay doon akuk cant ak lan mooy mbir mi nga xamante ne bu ca nit ka jàppee jaar ca fokk rek dina am lu ko naqari ci mujj yoon si am Suleymaan daal di tontu laaj yooyu ko Daawuda laaj mu tontu ko ni ko mbir mi gën a jege ci mbir yi mooy alaaxira mbir mi gën a sori ci mbir yi mooy lu la faat ci àdduna li gën a wettiliku mooy yaram wu amagu ruux li gën a wéet ci àdduna mooy yaram wu ak ruux nekkut li gën a rafet ci mbir yi mooy ngëm ci ginnaaw kéefar ci ginnaaw weddi li gën a bon ci yëf yi mooy ak weddi ci ginnaaw ngëm li gën a néew ci yëf yi mooy yàqin am kóolute am yàqin ci mbir li gën a bari ci mbir yi mooy sikki sàkka ñaar yi nga xamante ne dañoo taxaw te duñ toog ba mukk mooy asamaan ak suuf ñaar yi nga xamante ne dañuy dox te duñ taxaw ba mukk mooy weer weer jant mu ne ko ñaar yi nga xamante ne dañoo société kenn ëppalewut sa morom ñu séddoo ko ca digg ba mooy guddeeg bëccëg ñaari way bañante yi nga xamante ne kenn ku ne dangaa bañ sa morom mooy dund ak dee mu ne ko mbir mi nga xam ne nag bu fekkee nit jaar na ca dana sant ak mujjam mooy lewet fa nga mere boo meree nga jëfandikoo ci ak lewet mbir mi nga xamante ne ku ca jaar mujj ga dana ca am lu ko naqari mooy ëppal ci biirum mer bi nga xamante ne Suleymaan tontu na tontu yooyu ñëpp it ñu door a fab téere ba dindi kaste gañ ko kaste woon bañ ko xoolee gis ni mboolem tontu yi mu ca tontu rek noonu la wàcc nekk ci biir téere boobu na mu wàcc jóge ci yàlla rek noonu la ko tontoo nee na borom xam-xam yëpp ak labbe yi daal di daje ni ko nag duñ d'accord agun te du dañ koo jox benn laaj suñu laaju bopp bu fekkee tontu na ko daal dana mën a doon sa wóotaat ci sa gannaaw waaye bu ko tontuwul nag dañ ci d'accord kon ñun ñëpp ñooy tànn rek ku neex ñu teg ko nee na mu ne leen laaj leen li ngeen bëgg ndax man day ci yàlla rek laa sukkandiku Suleymaan wax leen loolu ñu ne Suleymaan ana lan mooy li nga xam ne bu yëwénee ci nit ki lépp ci nit ki dina yëwén waaye bu ca yàqu lépp ci nit ki dina yàqu loolu mooy lan Suleymaan di leen loolu mooy xol ab xol mooy li nga xamante ne bu baaxee ci nit léppam baax bu bonee léppam bon bi mu tontee tontu loolu nag Daawuda alayhi salaam daal di yéeg minbar bi daal di sant yàlla tagg ko daal di leen wax ne leen nag yàlla kat digal na ma wuutal ci Suleymaan gannaaw bu ma faatu kon atte boobu mooy atte bi jóge ci yàlla te mooy li war a dox nee na waa Banu Israël yëpp daal di coow loolu doon coow lu bari ci ñoom ñu daal di wax ni ngóor soo xamante ne bëkk démb Njaay la fi juddu ñi ko mag fuufa ngi fi ñi ko gën fuufa ngi fi ñi ko ëpp xam-xam a ngi fi dal warutee mën a toog di doon buur gannaaw bu fi daa war a jóge loolu daal warta mën a nekk biñ defee loolu ba coow li bari Daawuda woo leen ñoom ñëpp dajale borom xam-xam ya ak encadrement gouvernement bi ñëpp ñu leen gis naa ni li ma def li ma sama borom digal ma wax ko dafa mel ni da ngeen ci àndut waaye léegi kon tegtal bi ma leen di joxaat mooy da ngeen di indi kenn ku ne yàpp waa nga daan yor seen yàpp da ngeen koy indi bu ñu ko indee jëmbat ko fii bu bët setee ku ci aw yatam sëq am ay xob rek kooku mooy ci ma war a wutu ñu daal d'accord ci àtte boobu kenn ku ne indi aw yat Suleymaan indi aw yatam ñu fab ko jëmbat ko fenn daal di fab ay borom xam-xam ñu aar ko kenn bañ faa jaar ba bët set bañ xëyee gis ñoom ñëpp seen yat dafa continuer di doon yat waaye yatu Suleymaan moom dafa daal di soppi ko ak garab sëq am ay jar léegi mu daal leen àtte bi mooy àtte bi yàlla àtte ci yéen ndax lim def mooy ni moo ma war a wuutu sama gannaaw loolu nag ba mu ko defee Banu Israël yëpp doon d'accord ci Suleymaan war a wuutu baayam Daawuda alayhi salaam ginnaaw bi loolu yi amee Daawuda déclaré ne Suleymaan moo koy wutu Suleymaan dafa daal di takk soxna daal di dem nëbbu ji nag bañ a jaxasoog nit ñi daal di continuer rek di sàkku xam-xam continuer it di jaamu yàlla nekk ci loolu yi ba benn bi soxnaam ne ko waaw man de awma dara lu ma naqari ci yow sa jikko yëpp jikko yu rafet la ku la ëpp xam-xam it koo moom waaye nag am na benn jikko rek laa gis ci yow boo xam neexuma muy dangaa amut alal
ñàkk alal gii daal coono dund bi ñuy coono dal moom rek moo ma naqari ci mu tenge woon saa boo xëyee nga dugg ci marché bi di fa sàkk wërsëg ndax mën naa am nga daje faak loolu yàlla wërsëgale waaye di sàkku rek di jàng ka jaamu yàlla rek te dafa metti Souleymane ne ko man di wax dëgg amu benn métier bu ma xam amu benn liggéey bu ma xam bu dul lii may def muy njàng mi waaye nag bu subaa ma def ma seet ba xam te suba sa mu dem ci marché ba mu demee liggéey buñ ko woon rek du man booba mu làmbatu xeeti liggéey yu bare bari mu làmb ko waaye benn ci bu mu mën a dajal bu mu mën rek amul ba mu ñibbisee indi loxoy kese bisu ñaareel ba soxna si ni ko da ngay làmbi wetu géej gi ba xam mu dem ci géej gi te texas la gis fa ab rabbukat buy rabbu mu ñaan ko ne ko ndax mën naa laa jàppale dimbale la ci lii ngay rabbu bu ko defee saa bu ma ànd ak yow ba ngoon jot nga jox ma dara mu ne ko waaw rabbukat bi ko waaw loolu mën naa ci ànd ak yow Souleymane continué di ko dimbale ba mu rabbu ba ngoon rabbu bi ab ñaari jën jox ko Souleymane jël ñaari jën yooyu daal di sant yàlla ba mu xottee biiru benn jën ba mu fekk ca ab jaaro ci biir jën wa mu fab jaaro boobu yi daal koy sol ba mu ko solee mu mel ni serub nguur gépp dafa nekk ci jaaro boobu yi ba mu ñëwee andil ñaari jën yi soxna si dëkk ci lool bi mu solee jaaro bi rek njanaaw yeeg ngelaw leeg lépp yàlla tàggatal ko ñu ñëw rek daal di ñëw nekk ci wetam wër ko daj ko kap ci biir loolu bi mu solee jaaro bi it yàlla daal koy xamal làmmiñu njanaaw yi li picc yi sab lépp mu di ko xam foofee fa la waxee ni yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay loolu la yàlla jubloo juñ ci alxuraan di wax ne Souleymane ba mu doon ne Daawuda dafa wax ni xamal nañ ñu làkk picc yi te lenn lu ne am may nañ ko bi mu defee loolu yi nag mboolem tëyu gi daan am ci buur yi lépp daal di daje ci moom nit ñi daal di am ci moom cofeel nga xamante ne ak ngoram foofu la tàmbalee bi bàyyam faatoo mu ànd ak soxna soosi daal di dem ci dëkk ba ñuy wax Istaxar mu ni faatu Daawuda ak nam deme ku ñuy wax al Cheikh Abou Sayid dafa wax ne dégg naa ci al Cheikh Abou Omar al Farabi mu wax ne Daawuda alayhi salaam da daan def su demee bay bëgg a tëdd dafa am benn jëdeef kenn ci jaam yi koo xamante ni mooy tëj bunti kër yëpp dajale caabi yëpp indil ko mu teg ko ci ron ngegenaayam door a continuer di def ab dogam ci jaamu yàlla bu noppee tëdd nelaw ci kaw caabi yooyu benn bis ñu tëj bunti kër gépp indil ko caabi yi moom mu daan indi caabi ji mu daal di dem di nelawi ba muy dem di nelawi gis benn waay bu taxaw ci digg kër gi moom jigéen jooju mu wax waaja ne ko waaw ana lu la dugal ci kër gi ndax borom kër gi de ko fiir la na nga moytu nag ndax man la digal ma dajale caabi yëpp tëj ko yëg ko te booba jàpp na ni ñëpp tëri na kon nag na nga moytu kooku ni ko man maay ki nga xam ni danaa tàbbi këri buur yi ci lu dul ñu dama jox seen ndigal man maay tàbbi ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom muy jiréer bi di wax jëmm jooju loolu yi Daawuda dégg waxante wa te booba mi ngi woon ci mihrab bi taxaw di jubbi bi mu déggee wax jooju rek la daal di tiit daal di lox daal di wax jigéen ji ne ko andil ma kooku di wax jigéen ji ànd ak kooka ba ñëw Daawuda ne ko ana lu la dugal ci kër gi ci waxtu wi ci lu dul ngay am benn autorisation te kenn digalu la ko ba mujj a tontu ko ne ko man ni maay dugg ci këri buur yi ci lu dul may sàkk ndigal ci lu dul may am ci ndigal ci ñoom it Daawuda xelam dellu si mu ne ko kon yoway malakul mawt jëmm ji ne ko waaw man nii maay malakul mawt mu ne waaw da ngaa ñëw di siyaare si wala da ngaa ñëw di jël si roobi mu ne ko damaa ñëw di jël si roobi Daawuda ni ko waaw mënu woon a yebal ay ndaw ñu leeraloon ma ko bu ko defee ma mën a préparé de jékki ngay ak da ngay jékki bett ma nii rek waa ji ne ko yabal naa fi ay ndaw yu bëre bëre waaye yaa leen seet yu mu ne ko ana ñett ma sa yabal mu ne ko ana sa baay ndax ana sa baay ma tuddoon Aïcha ana sa yaay ana sa mbokk diw ana sa dëkkandoo bi dëkkoon fii tudd diw ana diw mu ne ko ñoom ñëpp faatu na mu ne ko xanaa xamoon ni ñoom ñooñu samay ndaw lañ yoo xamante ne dama leen yónne woon ci yow te tuur bi ci yow la jëm si woon te xanaa xamoon ne tuur bi bu mu jàllee ci yow la jëm si
nee na loolu yi la malakul mawti waxante ak Daawuda door a jël ak ruum nee na loolu ci maxnaa moom yi ci la Abubakar Siddiq radiyallahu anhu di waxee ni nit de du dañ di tàgge ba bis mu doon kañuy tàgge moom loolu yi la benn woykat wax ne wa ida xamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu mooy saa boo yanoo ab néew jëme ko ca bàmmeel yi day na nga xam ne gannaaw néew boobu ku ñu yanu ngay doon yóbbu mu di yanu wa ida wulita umura qawmin muddatan fa'lam bi annaka anhum ma'zulu saa buñ la falee nga jiite aw nit ab diirit na nga xam ne gannaaw bu diir boobu bii ñu la wala far jaxee di fokk ku ñu folli ngay doon nee na gannaaw bu mu faatoo loolu yi ci la yàlla waxee ni wa warisa Suleymaanu Daawuda yaani nubuwwatahu nee na nag Suleymaan daal di doon Daawuda mooy doon na nubuwwa ga doon ab yonant doon na xikma ba doon ab xakim doon na xam-xam ba woon ca moom doon aalim doon na mulk nguur ga newoon ci moom it doon al malik te booba Suleymaan ku bari woon ay doom la amoon na ci maanaam Daawuda ku bari woon ay doom la amoon na ci ay doom lu mat fukki doom ak juróom-ñeent waaye moom mii la yàlla def mu war a wuutu baayam ndax moo doon xam-xam ba doon xikma ba doon nubuwwa ga ki ñuy wax Muqaatil wax na ne Suleymaan moo gënoon a màggee sax baayam ak nguur moo ëppale woon baayam ak nguur ginnaaw bu mu toogee waaye nag moo ko dàqoon a àtte it waaye ci biir loolu nag Daawuda mi doonoon baayam moo ko gënoon a tar ak jaam yàlla nee na Daawuda jamono bi ko yàlla jox nguur gi mi ngi toll ci fukki at ak ñett wax na ne Daawuda jamono bi muy doon buur am fukki at ak ñett yooyu mi ngi yilifoon di tàmbale gi Saam ba dëkk ba ñuy wax Istaxar waaye am na ci borom xam-xam ñu wax ni Daawuda Suleymaan ak nguuram yaatu woon na ba adduna bépp moo ko yilifoon ki ñuy wax Mujaahid jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni buur yi masa moom adduna bépp ñeent lañu ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu ñaari jullit yi masa yilif adduna bépp mooy Suleymaan ak Zulkarnayn ñaari yéefar yi masa yilif adduna bépp mooy Namroos ibnu Kanaan ak